bismillah buntu fiq muxtasar faslun attaahiru maytu ma la dama la attaahiru maytu ma la dama la والبحري ولو طالت حياته ببر وما ذكي وجزءه إلا محرم الأكل وصوف ووبر وزغب ريش وشعر ولو من خنزير إن جزت والجماد وهو جسم غير حي ومنفصل عنه إلا المسكر kon li muy jàngale fi mooy ataahir mooy xeet yi nga xam ne ñoo laab waaye ngeen bàyyi xel ne yu laab yi muy jàngale fii jubluwu ci yu laab lu ñu lekk ak yu mel noonu loolu dana ñëw incha allah ci baabu zakat yi laab ci baabu salaat lay bëgg a wax fii mooy li nga xam ne boo doon julli mu nekk sa kaw wala mu taqal wala yu mel noonu loolu sa julli baax na loolu tax ñu wax amaa yi laab yu ñu lekk ak yooyu na ngeen xam ne dana ñëw ngeen bàyyi xel loolu. ataahiru ay xeet la yu bari bokk na ci maytu maa laa dama la mooy meddum lu amul deret meddam mooy loo xam ne rendi wuñ ko loo xam ne amul deret aslan mus ko yàlla bindaale wug ko wala boog am na deret waaye deret ji ginnaaw bi la ko am da ko tuxal feneen masalan weñ lu mel ne xeeti xuraat xeeti yi nekk ci ginnaaw yenn jur gi lu mel ne njéeréer aqrab ciit bismillah lu mel ne duut ay sax xeeti façon yu mel ne yëpp rek mooy yi nga xamante ni amul deret aslan wala boog ñu ne am na deret waaye da ko tuxale fenn loolu moom taxut di wax waaye comme li ma leen waxoon rek ngeen xam ne laab gi fii tegtalewut laabug lekk ak naan loolu daañu ko wax incha allahu taala laabug jullee tax ñuy wax ndax kum taq ak kum taqul loolu dagan naam daganut attaahiru kon ay xeet la bokk na ci maytu maa laa dama lahu attaahiraatu maytu maa laa dama la wal adami wa zaatu baxrin musjala comme ni ko Cheikh Mahamad Mawlud waxee attaahiru maytu maa laa dama la kon bokk na ci yi nga xam ne mooy li jëmm yi laabug julli nga xam ne bu la taxoon wala mu nekk sa poos laab na loolu baax na wal baxri yu nekk noonu ba tey meddum rabu géej ba tey laab na wal baxri yi laab na meddam walaw taalat xayaatuhu bi barrin donte sax rabu jéeri jooju dafa dund lu yàgg ci jéeri ji doog a dee loolu dara new ci alal mashhur loolu nag xilaaf am na ci boo xam ne Ibnu Naafi moo ci wute mooy nee na bu fekkee dafa dund lu yàgg kon baxri fi rabu géej bu dee amul benn meddam baax na donte sax dafa génn dund tuuti ab diir doog a faatu ci jéeri ji baax na Ibnu Naafi nag wuti na ci loolu ala kulli xaal xilaaf am na ci mooy rabu géej boo xamante ni dafa génn dund ci biti lu yàgg doog a dee wal baxri yu walaw taalat donte sax dafa yàgg xayaatuhu ak dundam bi barrin ci jéeri ji nga xamante ni dafa génn dund lu yàgg ci biti jéeri ji doog a faatu loolu nag nee naa la masala moomu Ibnu Naafi mooy ki nga xam ne mooy ki ci wute waaye comme li ma leen waxoon ba léegi rek laab gi ñuy wax fii yëpp mooy laabug julli waaye waxuñ nag laabug kii wama zukkiye ne lépp loo xamante ni rend nañ koy laab na lu ñu rendi koo xam ne rend bu dagan la lépp lu ñu rendi nga xam ne lu ñu war a rey la comme xar ñu rey ko wala lu ñu war a loj la ku mel ne gileem ak yu mel noonu ñu loj ko laab na wa juzuhu ni ki noonu ba tey lépp loo xam ne rendi nañ ko ba tey ajja yi xaajee ca nekk yépp laab na waaw lu waral mu wax lii lu ñu rendi kay boo ne laab na la ci biir laab na waaye nag da ciy seetee li ci lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dañ naan mbir luñ ko rendi it am na ci benn xaaj yu nekk ci biir yoo xamante ni laabut xam naa loolu la jubloo junj rek waaye nag li mu bëgg a wax mooy xaajam yëpp laab na muy yàpp waak yax baak yooyu nekk yëpp ci biir waaye nag lenn ci borom xam-xam yi dañoo seetee li ñuy wax maraara mooy wextan dañ ne fu mu mën a nekk laabut asibu xeeti zakara seek unsa yéene yooyu am na ñoo xam ne dañ ne fu mu mën a nekk baaxut laabut ak mbuus gi nga xam ne mooy ëmb doom am na ñu ne lu mu mën a jóge xar ak bëy lu mu mën a doon laabut xam naa maxallu xilaaf yooyu rek la ciy bëgg a génne moo tax mu ne wa juzuhu maam xilaaf boobu rek la junjaale illaa muharramal akli waaye nag ba mu des loo xamante ni dafa araama lekk lu araama lekk nag moom ngeen xam ne lu araama lekk kon du laab mukk xaaj yi du laab kon ni mu sobe woo rek ñi la xaaj yi nga xam ne génn na ci moom laab illaa muharram akal kon moom rendi du ko tax a laab incha allah dañ ko jàng ci buntu kii donte sax même yi ñu wute sax la comme xam mel na xeeti ximaar rek baxalaa yu mel na ñëpp ala kulli xaal li gën a wér yooyu du laab
yi nga xam ne dañ ko siba lekk nag comme yenn ndegmenteeg yu mel noonu loolu bu fekkee nit ki da koo rendi ngir jubloo lekk yàpp wi xaaj yi nekk ci biir comme derbeeg yooyu day laabaale amaa nag ku ko rendi woon ngir bëgg a jël der bi képp alaa kulli xel der bi laab na ci yàpp wi lañ wuti nag ndax dana baaxam du baaxam masalatu xilaaf boobu dana ñëw ci baabu zakat day dellu ci ne ndax zakat nangu na tabiit mooy xàjjale am nangu ko loolu lay ñëw waaye alaa kulli xel xeeti lépp yi nga xam ne yëpp léegi-léegi nit ki da koy bañ bu ko xamoon dañ ne ku koy jaay ku mu mën a doon na nga ko leeral ki nga xamante ni moo koy jënd na nga ko leeral wa ma zukkiya wa juzuhu illa muharramal akl ba mu des lu araama lekk was suuf mu ne yi muy waaj a waxit misaal la rek ci yi nga xam ne mooy xaaj lu jóge ci lu ñu leen di ba noppi suuf nee na laab na suuf mooy kawaru xar wobar mooy kawaru gileem ak lëkk ak yu mel noonu li ci des nag la ñuy tudde chaar am na ku ko way ne dabt masalimini li ibilin wa arnabin yudaal wabar walin niaaji suufu wal baaqi chaar kon ci arab la lay tekki suuf xar moo ko tax a jóg li ñuy wax wabar ci ibil la gileem lay nekk ak lëkk yi ci des nag nee na chaar lañ koy wooyee li ibilin wa arnabin yudaal wabar walin niaaji suufu wal baaqi chaar kon nee na wa suufun laab na mooy xaru gàtt mooy kawaru gàtt wabar mooy kawaru lëkk comme ni mu leen wax ak gileem laab na wa zaxabu riche mooy bantub dunq ginaar ba tey zaxab bi mooy li ciy sax ci wet ga waxuma nag jëmmi bant bi incha allah daañu leen wax ne xasab la tudd xasab bi daañu leen wax ne li ciy dugg ci biir yaram bi baaxut da ci kaw masalatu xilaaf la wa zaxabu riche nga xam ne mooy xeeti picc yeeg njanaaw yi naaw ñoo koy am loolu laab na waaye nag bu dee xasab bi moom daañu la wax incha allah lan la kasaaka aydan zaxabu riche taxur waxul fi nax wi xusaasa zufur ala kulli xaal bu dee xasab bi daañu leen wax ne li ciy dugg ci biir di ci tax ànd ak yàpp yu baaxut li ci kaw baax na chaar niki noonu ba tey kawar nee na baax na laab na kawar walaw min xinziirin donte sax kawar googu nee na dañ ko génnee ci mbaam xuux waaye nag xam nga ne loolu wuti naag li nga xam ne moo nekk ci risaala ibn abi zayd al-Xayrawaani waaye nag kawar kañ lay baax nee na in juzzat bu fekkee kawar gi dañ koo dagg dañ koo wat dagg ko noonu dagg ko lancet wala paaka wala yu mel noonu waaye nag waxuñ kawar goo xamante ni da nga koo buddi kawar nag boo ko buddee moom la ca duggoon ca biir yaram ma loolu moom kon baaxut moo tax kon walaw min xinziirin in juzzat moom bu fekkee dañ ko wat mooy yooyu ñu wax yëpp sax lu ci baax muy suuf ak yi ci ak yëpp yi ci baax mooy loo xam da nga ko wat dagg ko noonu ci kaw waxuñ nag loo xam da nga ko buddi mu génne ci biir yaram su boobaa kon la dugg ci biir yaram moom amul solo wa sha'ru min hayyin wa maytin ghayra ma daxala fi jildi bi toxrin wa sima la ca dugg ci biir yaram nag moom loolu moom amul solo wa sha'ru walaw min xinziirin in juzzat bu fekkee dañ ko dagg waaye nag bu fekkee dañ ko dagg noonu ci paaka wala ci lancet wala yu mel noonu amaa buñ ko daggee ak layeen nag loolu moom amul solo wal jamaat bokk na ci yi nga xam ne laab na ba tey lañ tudde al jamaadaat yépp laab na mooy garab yi yeeg xeeti kii yeeg yu mel noonu yëpp laab na jamaat nag dana ko tekki ni ko fuqahaa yi tekkee waaye jamaat ku ne xam ne li muy tekki ci luxa mooy suuf soo xam ne tawagul rek gis ngeen ne ko taraf waxee jamaadun bihal basbaasu tarxusu maazuha banaatul labuuni wa salaaqimatil hamra loolu lay tekk li muy tekk kon mooy suuf soo xamante ni tawagu fa wala léeg-léeg ba tey at moo xam ne tawagut waaye nag aljamaat lan lay tekk ci fuqahaa yi mooy lii ko Cheikh Khalil tekkee wa huwa jismun xayru xayin aw munfasil anhu mooy yaram woo xam ne xayru xayin dundut nga xam ne ak ruu néew ci dara néew ci wala dundut jëlewuñ ko it jógewut it ci lu dund bam ne jëlewuñ ko ci lu dund nag wuute nag kon ay soow ak ay nen ak ay xeeti meew ak xeeti ronkañ ak yooyu nga xam ne dana ko indi lépp kon jamaat daal mooy yi nga xamante ni yaram la woo xamante ni dundut jëlewuñ ko ci lu dund mooy xeeti bant yeeg garab yeeg yu mel noonu nee na nag xeeti jamaadaat yëpp kon baax na wal jamaadu wa huwa jismu xayru xayin aw munfasilin anhu mooy xeeti diw mën nga ko cee booleeg xeeti gàncax yeeg doj yeeg yooyu yëpp laab na lan moo ci laabut nag illal muskir ba mu des nag jamaat boo xam ne day màndal luy màndal nag moom laabut ndax comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis rek luy màndal moo xam raisin loolu lu mën a doon laabut sobe la ca bari ak la ca néew ñooyam kon sobe lañ ko jàppee kon luy màndal sàngara ak xeeti màndal yëpp sobe la baaxut